Président de la République, Mesdames et Messieurs, Assalamu alaikum. Je voudrais vous raconter une histoire, notre histoire. L'histoire de preux chevaliers, de guerriers de lumière et de femmes de vertu qui ont façonné chaque aspect de notre substrat culturel et fondent notre commun vouloir vivre ensemble. Je voudrais vous parler de ces hommes et de ces femmes, en partant par Thierno Souleymane Baal, El Hadji Oumar Foutiyou Tall, Sidi Hadj Malick Sy, Cheikh Ahmadou Bamba, Maulana Cheikh Ibrahim, et de tant d'autres, de femmes comme Yacine Boubou, Aline Sitoé, qui ont donné leur sang, alors que nous n'étions même pas encore ce pays que nous sommes aujourd'hui, qui ont donné leur connaissance, leur idéal de vie. Et c'est ça qui fait le Sénégal. li ma naqari tey jii rek dama am sentiment ni ñun ñii fi nekk nii ak ni ñu yeewoo ni kanam yi leeree ni ñu yéenantee jàmm ñu ngi bëgg sàggan ba mujjee puso bi mu réer mujjee puso bi réer moo di suñu réew mii réewu parparloo lañ nekk léegi ku ànd ak man yaa fi gën loo wax noonu la loo def noonu la te loo mën ci def dara du la ci fekk ku àndul ak man amuloo benn droit nekkoo ci dëgg te loo yëkkati mu doon musiba jëm ci yow ñu war a doon ay mukallaf mujje di dof-doflu ku nekk naan da ngay dof-doflu maa la gën a dof. Et ce pays-là a besoin des énergies. Il a besoin de ce que nous avons de plus cher. Parce que taal sama kër wala mu jóge fa taal kër jaamur entre ñun acteurs politiques xanaa xooluñu ni autour de la maison il y a 12, 15, 20 autres maisons qui ne sont ni d'est ni d'ouest. Et pourtant si réew mi la ñu nekk ay gone ñoo fa nekk ay jigéen ñoo fa nekk ay mag ñoo fa nekk ay doom ñoo fa nekk. Monsieur le Président de la République maa ngi ñaan yàlla liggéey yu rafet yi nga def yal na ko suñu borom gën a dëgëral mais jamono yii ñu toll nii il faut que ñu wax la li ay di jàmbat te di naqari nit ñi ci réew mi yépp ndax jàpp nañu feneen fu ñu ko mënti waxee amul sens fii lañ ko mën a waxee nopp yi ko war a dégg dégg ko ñu àndandoo sàkk si ay pexe pour Sénégal génn ci guute gii mu nekk nii. man jàpp naa ni bare na ci réew mi ñoo xamee ni ay ñu ngi yëngatu te nekkuñu fii bu ñu jàppee ne ñun ñi nekk fii rek ñun ñooy réew mi suñu gis-gis gàtt na torop te yow président de la république yilifoo ñi nga woo ñu ne la naam ñëw nañu ñi ñëwul tamit gàntal ak ñi bañ ak ñi féttéerlu ñoom ñëpp ci sa njaboot la ñu bokk yow yaa war a def lu war a tax jàmm dellu si biir réew mi jàmm nag dafa am njëg li njëkk li mooy dëgg ñaareelu njëg li mooy yow mi koy woote nga wone ko jëfe ko seqi tànk dellu gannaaw wax nañ fi léegi nu lu ëpp ñeenti téeméeri doomu aadama ñu ngi ci biir kaso bi liberté provisoire a ngi fi leneen a ngi fi leneen a ngi fi te yooyu yëpp war nañoo góorgóorlu ba buñ fi jógee tey jii mu doon loo xamee ni di nga fi génn ay dogal yoo xamee ni dina may ñi nga xamee ni dañoo bëgg jàmm sax si réew mi ay argument yu dëgër ñi nga xamee ni ab bëgguñoo jàmm sax si dëkk bi ñu bañati am benn argument bu ñuy demee dañoo war a àndandoo liggéey suñu réew. Et Monsieur le Président de la République, il y a beaucoup de violence que nous devrons faire sur nous-mêmes pour l'imposer aux autres et taxaw lijjanti réew mi mu jëm sa kanam dialogue yi bare na presque résultat yëpp taxaw na man jàpp naa ne assemblée bi ay décision la war a doon décision jëm ci bulletin unique décision jëm ci réforme L30 L29 L30 L57 décision jëm ci nan la ñu war a voter décision jëm ci processus électoral décision fexe ba képp koo xamee ne bëgg nga bokk ci élection yi te méngoog li nga xamee ne moo war tax nga bokk ci te kenn bañ la bu ndaxataal ñu bañ a discriminer kenn parce que à la fin c'est le Sénégal qui doit gagner kenn fii moomul réew mi kenn moomu ko te kenn en commençant par le président de la République malgré li mu fi def yépp tojogul réew mi boo war a tax kenn waru fi dee ngir moom. Et je pense que chacun d'entre nous doit se regarder les yeux dans les yeux et xoolaat boppam par rapport ak actes yu ñuy def ak wax yu ñuy def
réewu xam-xam la ñu yor réewu xam-xam la ñu yor réewu jukko la ñu yor nan la ñu mën a sàggane ba nga xamee ni là où l'argument doit privilégier là où les règles doivent être respectées là où les Sénégalais doivent être sur le même pied d'égalité ñu diverger ba nga xamee ni nangootuñu sax kenn wax sa morom dégg et pourtant on est en état de droit et on proclame qu'on est une démocratie mûre. Ce pays-là, nous devons le construire ensemble. Nous l'avons pris de nos aînés et nous devons le transmettre à nos enfants. À ce rythme-là, le pétrole, comme toute autre richesse, risque d'être une malédiction pour nous. Alors que nous devrons les utiliser pour que jafe-jafe yi nit ñi dund ci dëkk bi tartar yu nekk ñu teggi leen ko bu ñu leen boolee seen tartar ak seen jafe-jafe ci wëlbatiku nag di taal suñuy kër di taal seeni kër boole kaak jafe-jafe fitna bu dul jeex c'est une double peine que les Sénégalais ne méritent pas. Je pense que je me suis bien fait comprendre maa ngi jéggalu si ñëpp nag yéene rek mooy Sénégal jëm sa kanam te Sénégal googu benn bopp la am si tey jii jusqu'à preuve du contraire c'est vous monsieur le président de la République du keneen yow yaa ñu war a jiite yaa ñu war a ñoddi bañ a xool sa bopp xool sa cër ndax soo wàccee lépp daal di soppeeku ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ñaari mbir nee na waxta si mu bi dafa wax ni benn boo bëggee jiite say nawle da nga war a góorgóorlu ba nit ñi duñu ragal sa loxo duñu ragal sa làmmiñ loo am jox leen te lu ñu am nga bàyyi ak ñoom mu teg si ni wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma dañu war a taxaw pour liggéeyal sénégalais nous devons être tous des soldats de ce pays en dehors de nos divergences liggéey pour réew mi jëm kanam parce qu'il y a suffisamment d'énergie suffisamment d'intelligence suffisamment de bonne volonté pour que ñu tabax Sénégal bi ñu gërëm maa ngi leen di gërëm di leen sant. jërëjëf Cheikh Bamba Dièye ci kaddu gi alors loolu mooy boucler la série des représentants de l'opposition léegi ma ñëw ci représentant non aligné monsieur Déthié Faye bu CDR mooy jël kaddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. damay tàmbali samay kàddu ngir wax monsieur le président de la république bi nga xam ne moo ñu fi dalal tey ne les partis non alignés li ñu nekk ci champ politique bi moom la Sénégal nekk ci communauté internationale en étant un pays non aligné nga xam ne baatam ak kàddoom dénk ko kenn loolu moom mooy non aligné kon jàpp naa ne bi ñu tànnee loolu dafay firndeel itam dëggal daanaka kàddu yu bari yu jib fii ndax wax nañ fi ne Sénégal par parloo bi dafa bari képp koo àndal lu mu def rek ànd nga ca koo xam ne kii àndoo ak moom lu mu wax nga ne du dëgg loolu yàlla dimbale nañu nun parti non aligné loolu daluñu te fasuñu yéene mu dal ñu. Monsieur le Président de la République, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Madame la Présidente du Haut Conseil des collectivités territoriales, Monsieur le Président du Conseil économique, social et environnemental, Mesdames et Messieurs, chers invités, Monsieur le Président de la République, je voudrais, au nom du pôle des non-alignés, vous remercier pour avoir pris cette heureuse initiative d'inviter toutes les forces vives à un dialogue national, je vous cite, afin d'échanger et de bâtir des consensus durables sur des questions majeures relatives à la vie nationale et à l'avenir du pays. Le présent dialogue se tient dans un contexte politique et social complexe et plein de risques de remise en cause de la stabilité de notre pays, où de plus en plus, ce qui était considéré hier
comme ne pouvant arriver au Sénégal, s'avère être aujourd'hui une forte possibilité qui installe la peur du lendemain dans tous les compartiments de notre société. Monsieur le Président de la République, en décidant d'organiser ces assises qui aborderont les thèmes qui préoccupent tous ceux qui sont attentifs aux défis qui nous interpellent, vous nous rassurez parce que c'est cette posture qui est attendue de la première institution de notre pays. Depuis votre invite, certains se sont demandé pourquoi organiser encore un dialogue national, se référant sans doute aux résultats de l'édition de 2019, dont les travaux des commissions ont été interrompus du fait de la COVID-19, à l'exception de la commission politique qui avait su s'adapter pour terminer ses travaux et déposer son rapport. Votre appel, Monsieur le Président, va dans le sens de l'invite que le pôle des non-alignés